أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شير الرضوان وتمكين وكي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته maa ngi yeesal sama taalibe ak sama jébbalu ak sama murit sama mbëggeel ak cofeel ak sopp bu amul dayo ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa xadim rasul yaa ahmadu bamba di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkk ci yéen ma ñëw nag indi fi ay lim ci ay tawat ci li koy saafara maanaam li koy wéral ci li ñu jànge ci xam-xam te jànge ko ci réew mi muy xam-xam boo xam ne bi aadama wàccee ci kaw suuf ba léegi xam-xam baa ngi dox bañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccee ci kaw suuf si ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain xam-xam baa ngi dox ba ci jamono yi sun mag yi suñu sëriñ su baax si suñ boroom xam-xam yi fi nekkoon ci réew mi daa ko jëfandikoo muy gàncax naturel ak mbooleem boroom xam-xam yi ci wàcc ci kaw suuf yépp rek xam-xam boobu ci lañu tibb waxtaan ci lenn ci garab yi ak ni ñu fajoo ci feebar yi ak ni ñu jariñoo ci gàncax googu ma tàmbalee ci ñi amee estomac te soxna Xadija ñu ngi lay nuyu di la siyaara di siyaara mbokki taalibe yépp ñi amee estomac te bëgg mu wér wala ñu amee gastrique te bëgg mu wér wala ñu amee ulcère wala xeet mettitu biir boo xam ne daa xoosu wala mu def góom dagg te bëgg mu wér yan garab lay jël day wut nen na bu wolof nen na bii ñu tuddee nen na bu wolof te mooy nep sajaratul xard la ko arab di wooye al xard moom lay jël mu wut doom yi weer ko ba mu wow mu def ko sunguf lay ko bu xëyee suba mu jël ci kudd gu ndaw def ci kaas baxal ndox sotti ci ba muy waaja fees mu yëngal ko bàyyi ko bam dal mu xent ndox moomu mu xiiw ci meew lu tollook ñetti kudd meewu lekkaran bu ko mënee am moo gën su ko ci xiiwee bàyyi ko lu tollook 35 minutes ba 40 ba 50 bu yàkkamtee boobu su yàkkamtiwul nag mën naa mat waxtu ba nga xam ne meew mi tàmbali naa mel ni luy tàmbalee way te way mu doora naan kaas suba kaas ngoon day faj estomac reflux gastrique ulcère yi ba wax yëpp da koy faj te ku ko jëfandikoo daa ko gis xam-xam la boo xam ne nag jugewul ci ay tubaab jugewul ci njàngaleem tubaab jugewul ci ku jànge ci ay tubaab mbaa kuy liir ay téere yoo xam ne ay tubaab ba ko bind déedéet ci xam-xam fii ci réew mi di cosaanu réew mi fi la bàyyi ko ki amee colopathie butitu colon boobu jafe-jafe bi nga xam ne dangay seera lu bari wala sa biir di solu air wala boo lekkee du rees wala bu reesee ba am ay waxtu muy metti sa biir wala ngay baril ay gént wala sa xel mi de bitee lu bari wala sax colon bi dem ba yàq sa gis-gis maanaam yàq say xalaat wala mu nuy sikki sàkkaloo wala muy metti sa dënn wala muy ruux ci sa yaram mi di dox mel ni sànqaleñ wala mel luy ruuru wala yu mel noonu nga xam ne colon bee ko waral li ci jiitu mooy nga wàññi lekk pat yi
bàyyi naani gaas yi wàññi diw wàññi ñam yi nga xam ne dañoo xaw a niin door a jël nag garab gi may wax soo xëyee jëlal ñetti xobi laurier nga def ci baraada jël ñetti kaasi ndox nga sotti boo ko ci sottee nga baxal ko pendant 8 minutes maanaam juróom-ñetti simili nga jël ko dug war nga sotti ko daat koy teggi bu seddee nga naan kaas te suba si bëccëg nga naan kaas ngoon nga naan kaas loolu kenn mënu koo saxal ci seere te du la tekki daw biir te ñam woo lekk dana rees ci kàttanu suñu borom te dana faj kono bi waaye dañ cey doole nag wut tàndarma bi ñuul bi rawat na tàndarma bi ñu tuddee alxajwa kilo bi nag xaw naa seer moom ngay wut lu tolloo 3 kilo nga def ko ci siwoo nga wut diwu olive liitar nga sotti ko di ko jël juróom-ñaari doom suba teel juróom-ñaari doomi tàndarma nag sax na ci xadis boo demee ci saxiixul buxaari yi wala ci saxiixul muslim daa ko fa fekk ko saxal juróom-ñaari doom suba teel yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam da nga mucc ci njabar mucc ci saytaane ak yeneen ak yeneen waxuma nag yami faj juróom-ñaari doomi tàndarma suba teel te boo ci sottee diwu olif boobu di ko jëfandikoo ndax diwu olif boobu yonent bi moo wax alayhi salaatu wasalaam nañ koy naan te di ko diwoo loo ko daxinoo bi dinaa min sajatin mubarak yàlla sunu borom jàngaloon nañu ci alquran ne garab bi dafa barkeel diw bi dafa barkeel min sajatin mubarakatin saytunatin la sharqiyatin wala xarbiyatin yakaadu saytuha yudii walaw lam tamsashu naaru nuur ala nuurin yahdillahu nuuri man yashaa wa yadribu llahu al amsaala naas ila axiril aaya garab gee barkeel mooy diwu saytoon ñu ko tuddee olive di ko naan ku di suba rek ku di ngoon lu baax la parce que day faj tawati dañ yi ak yeneen moo tax kii faj colon bu amee 3 kilo de tàndarma na ci def diwu olive su ko ci defee ba noppi nag di ko jël juróom-ñaar doom suba teel dana tooyalaat butit colon boobu defar ko te dana renforcer dana may doole yaram wi kàttan ak énergie mooy courant yuy doxal yaram dana may yaram wi fer naturel dana may yaram wi sinistre mooy kimia yi bi nga xam ne naturel la waxuma nag boo xam ne daa am na ko liggéey kimia ñaari xaaj la boo xam ne dafa nekk naturel nekk ci gàncax yi nekk ci ñam yi meññiit yi nga xam ne yàllaa ko bind doomu aadama defaru ko kimia boobu sinistrik boobu lu naturel la kenn moomu ko yàllaa ko bind may ko ay jaamam dafa leen ko muy ndimbal dafa leen ko muy yërmandeem ñu mën cee xamee kàttan yàlla sañ-sañu yàlla ak yërëm gu yërëm jaamam ñi tax mu defar lépp ñu leen di faj bokkul nag ak sinistrik bi nga xam ne doomu aadama moo ko créé te kiñ ci gën a ràññee muy Ibnu Xiyaan radiyallahu anhu Ibnu Xiyaan mooy ki njëkk a fabriqué sinistrik créé ko ci la ko tubaab yépp jële ba moom lañu tuddee abul kimia yi ñu ne sinistrik bii bu doon am baay Ibnu Xiyaan mooy baayam mooy ki njëkk a toggale ki njëkk a jaxase ki njëkk a composé créé defar sinistrik bii nga xam ne tey moo nekk ci lañu faje tubaab yi moom lañu jëfandikoo di ko jox ñaan cancer ak ñaami yeneen xeeti feebar yépp def ko ci garab yi tamit tubaab yi sosuñu ko ci lañ ko fekk jullit ñoo ko sos ñoo ko jàngal tubaab yi xamal leen ko hôpital ba tey juróom fukki baatañ fi yoo xam ne kenn mënu koo jële ci arab yóbbu ko ci France terminologie bi yépp arab la ñoo leen jàngal hôpital tubaab yi sosuñ ko ci lañ ko fekk da leen koo jàngal leen sib bi opéré jàngal leen turi garab yi yépp jàngal leen lépp lu ci am rek ñàkk fayda nit ñi topp njàngum tubaab bi ñàkk lu fayda jàpp ne yow lii nit ñu weex ñi tudd ay tubaab ñoo ko def déedéet
jullit ñoo ko fi indi ñoo ko jàngale yépp. kon sinuscrite bi ñuy faje di ko jox ñu amee cancer yépp boobu mooy bi ñu fabriqué. sinuscrite bi nga xam ne dafa naturel nag mooy bi nekk ci ñam yi nga xam ne moo nekk ci tàndarma, moo nekk ci mango, moo nekk ci ñam yépp nga xam ne boobu naturel la yàllaa ko bindaale lépp luy tooy. boobu la tàndarma boo koy lekk moom lay jox sa yaram muy liggéey ci sa yaram di ci defar luy tax yaram yi am kàttan, yaram yi am doole ba mën a jànkuwante ci yenn feebar yi. kon ke amee colon ginnaaw su bàyyee pat bàyyi yu baree bari na jëfandikoo tàndarma bu tooy boobu te ànd ak diwu ëlif bi. nay jël xobi laurier yooyu di ko boole ak ataaya di ko naan muy reesal yenn ñam yi, di dindi yenn tooke yi, di wàcce suukar si, di wàcce xorom si, di dindi lenn ci toxide yi wala acide yi nga wér. képp ku bëgg a wér nag bëgg ak wér danga dellu ci dunde gàncax yi naturel. képp ku bëgg a dund gu normal gu baax bëgg a wér ci feebar yii garab gàncax moo lay faj. laneen lu la mën a faj nekkul ci àdduna bi bay nekk Sénégal amul, ay foo la rek. cancer bii ñuy wax nga xam ne moom la nit ñi di coow ku ci bëgg a wér demal nga jëfandikoo gàncax naturel, demal nga jëfandikoo meññit. amut laneen lu koy faj ci kaw suuf si lu dul dagg opéré dindi nangam te du tax nga am solution. ku bëgg a faj tension wala diabète wala cancer wala prostate yi ñuy wax wala xeeti feebar yi dal biir yépp demal nga jëfandikoo gàncax naturel. yàllaa ko saxal ci suufam si wax nit ñi li muy jariñ, wax nit ñi niñ koy jëfandikoo. boroom xam-xam yi def ci njàmbaar gu rëy jàngal ko ci ay téere, jàngal ko tubaab yi, jàngal ko ñeneen ak ñeneen. bul ñàkk fulla, nit day am fulla ak fayda ci boppam. ku bëgg a wér demal nga jëfandikoo gàncax yi yàlla saxal ci kaw suuf saxalu ko fi rek ci naan fay gi noonu, kenn moomu ko tamit. gàncax naturel la, bépp xeetu meññeet du ko yàlla teg ci kaw suuf pour nit ñi mën koo jariñoo la. lu ci nekk xamal nañ koy jële te xam limite quantité bañ koy jël fekk ci am solo te jël ca lu yam amut la neen. ki amee tension bu yéeg te ba mu bëgg koo faj day dellu ci gàncax. am na yu bari yuy faj tension day faj jabet. ki amee tension boobu di yéeg na wut bisaab bu xonk moo ki amee jabet ñoo koy bokk, mën nañ koo jël ci même yi may wax. sooy tëdd ñëbal sa loxo ci bisaab sotti ci kaas def ci ndox ba mu fees nga tëj. boo xëyee suba naan ndox mi, xoojaat beneen mu jëm ngoon, bu ngoonee nga naan ndox mi. tension te itam tension bu mënutu laa rey ak tension bu mën a mel booy naan bisaab tension mënu laa rey ci genn wet ci lu dul coobare sunu borom tabaaraka wa taala. te yàlla moom kum bëgg a rey la ci tawat ak ci lu dul tawat, foofu moom solution amu ci. képp ku ne yàlla kum ne tey ngay dee doo ko wees ak loo mën a def. bu ne doo dee tey nag ak lu mën a xew doo dee tey. walan yuwaqqir allahu nafsan isaa jaa ajaluha. waxaa na ci benn barab ne maa tasbiqu min ummatin ajalaha wa maa yastaaxiruun. kon waaye tawat yi nga xam ne day dal nit te nit mën a sabab lu mu wér yooyu la ñuy wax. kon boo amee tension buy yéeg te bañ mu faagaagal la wutal bisaab bu xonk bii bu naturel bi, maanaam bisaab bu xonk cosaan bi, nga jël ko nga ñëpp ci ab ñëpp def ci kaas def ci ndox ba mu fees nga tëj ko. boo xëyee naan ndox mi, xojaat beneen mu jëm ngoon, bu ngoonee nga naan ndox mi. waaye da nga cay dolli nag léeg-léeg ci semaine bi boo ko mënee ñetti fan yu nekk nga comp ci xobi déem ab comp sàqan ba mu mokk doo wanaas ndox mi. bu la neexee yàbbi garambaay nga koy def par ñetti fan yu nekk wala par ñaari fan yu nekk xobi déem ko amee tension buy yéeg. yii baax ci tension buy yéeg yépp tamit baaxul ci borom tension buy wàcc. borom tension buy wàcc lii ko mën a dimbali ci loolu mooy muy naan jus naturel, jus orange, jus mango, jus goyave,
su ma nee sii nag waxuma yow ñuy jaay wutal sa goyaab wala sa mango wala sa orange nga defaral sa bopp te bu ko suukar naan ko noonu naani naturel yooyu kaame taaso bi wàcc moom lay naan waaye du subaa du doon bisaab du doon naanaa tamit kaame taaso bu yéeg mën na koo jëfandikoo waaye kaame taaso bi wàcc mënu koo jël waaw waaw kaame taaso bi wàcc bu mu jël naanaa yii yépp nag ci gàncax loo ciy jëfandikoo seetal cosaan ba bul seet la nga xam ne doomu aadama ci maanaam moo ko fexe ba génne ko ci ki amee jabet même bisaab bu koy jël noonu la koy jële kaas suba kaas ngoon waaye moom da ciy dolli moom mi amee jabet na wut fa bi saab yu tooy moringa mu weer ko ba mu wow mu def ko sungu buy ndékki wala buy añ wala buy reer dem compal boole ko tib bu njëkk bi lekk jabet boobu mënutulaa faagaagal deetu ginnaaw la man ci kaw nag yi yëpp tamit nga bàyyi la muy bañ mooy suukaru dolli yi ak ñam yim suukaraat ak ñam yim fabriqué ak naani boisson yi ak xeeti sunguf meew yi yëpp nga éliminé ko waaw feebaru jabet boobu mënutulaa gaañ te faj bi lu yomb la tawat yi yëpp li koy faj lu yomb la lu ci diis wala lu ci seer doomu aadama ko ci dugal waaye du yàlla du borom xam-xam yi jàngale commerce rek moo tax garab yëpp seer feebar yëpp mel lu naqare faj waaye feebar yëpp dañ ko doon faj ca cosaan naturel amul benn problème bi ci jii duggee nag ci la lépp nag surtout ñi ciy commerce ñi nga xam ne dañ ci wut xaalis di faj nit ñi pour xaalis kooku moom am fajam wóoru waaw waxuma ne ña ko man di ko def waaye kuy faj nga xam ne yow xaalis moo la ci bàyyi nga xam ne dangay xëy di ñaan ay kinaay yu bari bar na tey ñu faj nag bu ñu sañoon bët bi set ñu fees dell ci nit kooku day commerce kooku moom bëggul nit ñi wér bar na tey ñu bi ay barab di faj te buñ sañoon day fees dell kon bëggoo nit ñi wér man bu ma sañoon doomu aadama du feebar ci kaw suuf ñëpp ay wér ba kenn du jàmbat loolu ma fi bàyyi jàngale nii ñuy jàngale nag te yàlla tax li feek ñu ngi dund dañ koy jàngale li feek ñu ngi noyyi borom Tuubaa mu baax nii moo ñu ci bàyyi moom lañ ci nekkal nekkuñ ci kenn de waaw nekkuñ ci kenn moom rek lañuy dabal yàpp ne neex na ko ñu nekk ci ngir moom ñu jàngale rek ngir topp mbaaxam googu moom jariñ nit ñi ak yërmaande ju yàlla def ci moom mu jëm ci nit ñi moo ko fi bàyyi woon loola lañuy xencu rek lépp lu ñu xam ci àddina danañ ko jàngale te yàlla tax lépp luñ mën danañ ko def ngir nit ñi wér te yàlla tax ak lu mën a doon waaw buñ ci yàlla fayee baax na buñ ci fayee baax na waaye def nañ li ñu war loolu rek ki amee ay saan muy surtout xale yi surtout mag yi na wut doomi naajo mu dëbb ko bu xëyee jël ci kuddu ko ndaw naan ndox mu jàll jeex na sa problème réglé wu même ki manqué fer yaram dafa bari yoo xam ne bu ci manqué mooy tax feebar yi yomb ko lu mel ni vitamine D lu mel ni fer lu mel ni vitamine B12 wala B9 comme yooyu yëpp ba ci B17 yooyu yëpp bu manqué ci yaram feebar yëpp dañ ko yomb su matee ci aw yaram nag benn feebar bu ko mën a dugg bu koy lor amut waaw ndax tawat yi ñu wax yëpp tamit tawat bu bees amu ci tawat yëpp fi yàgg surtout yi ñu siiwal ci jamono ji nag ba jàpp ne feebar yu bees yi déedéet même sax boo jëlee lu mel ni cancer nga xam ne dañuy jàpp ñu bari na mënee su koo faj baatu mënee su koo faj boobu jiitu na calendrier jant bi ñetti junni ak paras maanaam ñaari junni ak juróomi téeméer ndax ki njëkk seetlu ci Égypte mais moo amoon feebar bi docteur njëkk koo defal ordonnance baatu mënee su koo faj ci docteur boobu la jóge nekkul lu bees de bu ngeen gëstu da ngeen ko gis ci njëkk a xool ci Égypte ba jàpp ne dafa amee feebaru cancer docteur bi ko doon njëkk bindal ordonnance nga xam ci liñ xam ci luñ solo ci histoire gisaatuñ ko faneen boobaa léegi mat na ñaari junni ak juróomi téeméer Iisaa door a judd yonent yàlla Iisaa kooku moo ko njëkk wax ne ko sa feebar bii daal amul garab ci la baatu
ne su faj cancer jóge waaye tubaab bi sosuñ kenn sosu ko lañ ko fekk baatu mëne su faj cancer fi la ko tubaab bi fekk ñëpp fekk docteur boobu te booba jamono foofu la xam-xamam toll mu ne ko lii la dal ma di ko gis daal mëne su koo faj loolu mi nga amoon ci ñaari junni at ak juróomi téeméer njëkk yonent Yàlla Iisaa di judd waaye jëmmi doomu jàngoro cancer ëppal na fi million at jiitu na fi nit ñi doomu aadama ndax doomu aadama yëggu adduna am na lu yàgg ay milliards at te doomu aadama awut jëmmi doomi jàngoro cancer jiitu na doomu aadama ci kaw suuf millions yi at kon lu bees nekku nit dafa war a jàng dem gëstu ji te bañ a topp rek ay kayit yu bind jox la ko noonu rek nga xam ne yow ci xalaati jàmbur ngay dox te li gën a danger mooy di ne dangay faj nit ñi wala da nga leen di sukkandiku ci xalaati ñoo xam ne dañuy commerce ci lu jaar yoon lu baax la ku mën a faj nit ñi mën a wér boo dee fayee ku baax na waaye nga teg ci dëgg te wax nit ñi li ñu leen war a wax jàngoro daawu mardaakum bil ahsaabi loolu lañ jàngale woon ne nit ñi faju ci gàncax yi dund gi nit li ci gën mooy gàncax li ko gën a mën a wéral mooy gàncax li ko mën a faj mooy gàncax leneen lu dul loolu gis nga dem na ba ci fibrom yi ak kyste yi sax gàncax a koy faj boo ko bëggee faj manees na ko opéré dañoo dem hôpital ñu opéré ko mais day jël si boo jëloon sa di wër kër yi ak di wër dëkk bi laaj ni ma sa amee fibrom wala kyste ñu opéré ko mu ñëwaat doo xam nu mu toll waaye boo ko fajee gàncax te faj ko gàncax lu yomb la yéen jigéen ñi ku ci amee fibrom wala kyste bëgg koo faj mu wér wutal xasum mbépp ak reeni digoor bu ci ne nga jël te benn xaaj baxal ko ci 4 litre bam ñor nga di ko naan kaas subaak ngoon waaw bu la neexee da nga wut xasum sump ak xasum xoos bu ne nga jël te benn xaaj la même chose baxal ko ci 4 litre bam ñor nga di ko naan kaas subaak ngoon nga xool ba xam loolu dana wér wala du wér naturel waaw ñi amee ndoxum siiti te bëgg mu wér nañu wut xasum dànk jël te ñaari xas baxal ko ci 2 litres lu tolloo 15 minutes xent comme si di ko naan kaas suba ngoon te saxal ko ndoxum siiti moom day wér wala nga wut doomi dànk fukki doom baxal ko ci litre di ko naan kaas yu suba ngoon maanaam siiti boobu mën naa wér wala nga wut xasum dànk ak xasum darkase ak xasum ngigis bu nga jël ci benn boole yëpp togg ko ci 2 litre genn wàll xent ko am sa di ko naan kaas suba ngoon siiti boobu boo ko toppee da koy def traitement ba mu wér waaw am na benn gàncax bu ñu tuddee siix di ko boole kafe di ko naan day rey bépp feebaru cancer dina ci yaram lu yam kaas suba kaas ngoon ak ku dugg yam ñam yi nga xam ne mën nañoo dimbali nit ba mën a wér ci feebaru cancer yi mooy ñam yi limoon abricot bi ci la bokk mu samis bi kaani xeeñ bi ci la bokk naan kafe ci niñ ko jàngale woon ci la bokk bar xuux ci la bokk yii yëpp nit ki bëggee wér ci tawat bi moom lay jël def ko dund feebar nag bu la mën a dal surtout ñi amee feebaru foie yi wutal liba daakaanday weret lu tolloo kilo wutal doomi saasa bu tolloo liibar nga def ko sunguf boo xëyee baxal kaas ndox def ci kuddu bi yam nigal bu sedda nga naan ndox mi suba ngoon da ngay naan buy kaas suba kaas ngoon feebaru foie mënul laa daane mënul laa rey wér rek la man waaye ci kaw nag feebar bu mën a doon nga bëgg mu wér fokk nga bàyyi lépp luy naanu boisson teg ko ci suuf surtout nag yi am suukar surtout yi am gaz teg ko ci suuf bu ko jël lépp luy xeetu suñu ne bakku lépp luy xeetu diw bu ñu fabriqué bakku suukar dool yi tamit nga wàññi ko lii boo ko defee feebar bi munta yéeg wér dong la man kon feebar bu la dal li gën a gaaw ci wér ko mooy nga sensé maanaam nosinu dund bi système bi ngay dund lépp luy xeetu suñu ne bako lépp luy xeetu naanu boisson bu am suukar rek bu ko amut ak bu am gaz bu ko amul bakku ba mu des naan yi nga xam ne naturel buy naturel daqaar naturel
dànk dégg nga maddi bi et cetera lépp loo xam ne ba ci déem yooyu ay naan naturel la waaye ci kaw nag doo ko suukar bisaab xonq doo ko suukar yooyu yëpp waaw di tax doo ko suukar yooyu yëpp doo leen suukar waaye bépp naan boisson dañ koy créer ne naturel di ko def suukar baa muy am gaz da nga koy baax soo bëggee wér ci feebar lépp luy xeetu diw goo xam dañ koy jëndee ca marché ba di ko togge ba ko lépp looy togg nga togge ko ndox ndawal boo koy togg togge ko ndox baa nga saaf ko noonu lii lor ci ndawal lépp mooy diw ci sot te ñëpp xam nañ ci lor ji nekk waaye dañ ko nanguut a wax dañ ko banoon rek xam nañ lii tax nit ñi wéri di dañ koo bàyyi noonu xeet naan yi dugal ci dëkk bi yépp nit ñi di ko naan day wéri di loo teewul ñu ba ko noonu kon ki am feebar bëgg a wér yooye lay wattandiku bu ko defee rek mën naa wér surtout ko amee feebaru foie yi wala feebaru xol yi bàyyil naani gaas yëpp bàyyil sunguf néew yëpp diw fabrication yëpp ba ko lépp looy dunde na nekk naturel boo ko defee rek am jàmm ci ku bëgg a wér laa wax ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen dama fàtte woon sax gu waatar yii wutal xistol xen bi waxee jël ci digg xaaji ko dugg ndaw def ci kaas baxal ndox sotti ci bàyyi ko 30 minutes dooro naan te saxal ko gu waatar bi munta lor te ngay lekk yéet ak nenu di jël nenu naturel yi mooy ginaar dàq jàpp yi wala nenu kaay wala yu mel noonu ki bëgg a raxas baat moo xam asma la wala ansim wala yu mel noonu jàngal nañ ko ay yoon wutal xorom wala boo xëyee yéyal benn doom ba mu mokk nga téye ko ab biir wanaasu ko def ko suba def ko bëccëg def ko ngoon day raxas saaru asma yeeg asim yeeg tawati baat yi wala nga am jafe-jafe wax wutal ab nenu ginaaru dàq jàpp yi nga di ko boolek lem di ko jël wa ilaa nga wut ndox mu set sàbbal ci ni di jël sa kurus jàng ci subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar téeméeri yoon nga naan bu fekkee dañ cee ragal la yeneen yu bokkut ak lu naturel boo amee jafe-jafe baat sa ragal ci laneen yu bokkut ak tawati simple yi defal loolu nga gis ba xam te ngay lakk benn doomu laaj yoor bàyyi ko sa di nga sàq mi nga wanaasu ko moom tamit day raxas saaru asma yeeg ansim yeeg guwaatar yeeg tawati baat yi ci amee sëqat su yàgg su mënta deñ ci saqat rek na wut daaka libaas dakar di ko macc suba ngoon wala mu def ko sunguf bu xëyee jël ci ko dugg ndaw def ci kaas sot baxal ci ndox sotti yëngal bu seddee mu naan suba ngoon xeeti saqati ni yëpp mën na koo dindi wala mu wut xasum kàdd baxal ci lu yam mu bañ a xoor mu koy naan kaas suba ngoon amul benn feebaru sëqat bu mënta faj xasum kàdd xasum kàdd feebaru sëqat yëpp mën na koo faj ci kaw noonu beneen bi ci topp mooy ñi amee feebaru bopp yi metti yi nañu togg naanaa di ko naan subaak ngoon te ñu wut amande di ko yéey juróom-ñaari doom bés bu set wala fukki doom ak ñaar te bañ koo weesu bopp bi metti boobu mën naa wér nii te wàññi na ko nag nit war nay calcul bët bu set li ñu jël ci suukar li ñu jël ci xorom bu ko xasee limité rek mën naa wér ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen ba baneen yoon incha allah ñu ñëw ci yeneen xeeti yére bi yeneen xeeti tawat jàngale niñ koy fajoo li ñu ñaan sa borom ma defal ñu jàmm te defal leen ko damay ñu fekke magal bi te ànd ak xéewal ak tarange ci barke Seexul Xadim radiyallahu taala anhu